الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jërëjëf mbokk mu baax moom di Serigne Cheikh Tidiane ci laaj bu am solo boobu mu fi yónni aju ci koor. mu ne soxna si dafa toll ci mois di Ramadan, bañ na réglam feeñ ba tax du woor wala ba tax jaamu yàlla gi nga xam ne da ci am occasion ci koor gi du ko mën a def, wala sax dafa toll ci période aj gi bañ réglam bi feeñ ba tax du mën a wër kaaba ga, tax mu jëfandikoo lenn ci ay jumtukaay yuy tax réglam du ñëw. mën naa am ay comprimé yu muy naan la, mën naa am pikir la, mën naa am leneen la. muy laajte ndax loola sharia daganal na ko wala déet jëmmi def loolu. ak it bu ko defee ci mois de Ramadan ba yegg ci fan yam daan faral di gis baax lam jëfandikoo tax règle ba ñëwul, fan yooya ndax bu ca wooree woor ga dina baax? fan yooya ndax danañ ko ci digal mu julli? fan yooya ndax dana ci saña jaxasoog borom këram wala déet? la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Serigne Cheikh ñu taxaw ci tomb bu njëkk bi, mooy masala bu njëkk bi, ndax loola dagan na mu jëfandikoo ko wala déet. te effectivement am na ñu koy jëfandikoo ci soxna yi, lu fi yàgg la sax du luy door a xew. moo tax ba ca ñoom Limaam Maalik ak ña leen jiitu daa nañ ci wax, moo lay xamal ne lu fi yàgg la. daa fekk ne nag jamono bu demee ba gën a sori, jumtukaay yi médecine gën a avancé, affaire bi day gën a simple. tey ay comprimé la rek yu gars yi di màcc wala di ko naan mu arrêté règle bi. kon loolu moom effectivement lu am la, am na it ñu koy jëfandikoo. ndax dagan na wala déet ci sharia nag, bala ñuy wax xaraam na wala dagan na wala sib nañ ko, dañ cee war a diisoog médecin yi. médecin yi ragal yàlla te màndu, am ca xam-xam lool, ñu wax ñu ba xam ay loraange nekkul ca yu fës. te ñi ngi ci jot a waxtaan ak ci ay médecin yëpp li ñu xamal mooy am na ay tabaarakallahu effet yu mën a def ci wéri-dig yaram, donta mën na bañ a garaaw, waaye nag li waroon a génn moom bu génnul rek fokk dana am lu mu def ci yaramam. te it loolu la xel nangu nag, ndax dañuy misaal ne soxna si loolu di génn ci moom di deret, ñu koy tuddee règle, mooy mbalitu yaramam. mbalit nag buñ ko balee ba dajale ko génn rek mooy solution ba, waaye bu fa desee rek yàq fa lu ëpp. kon ca la ñuy téye ni ñàkk koo utiliser moo gën, moo xam ci période aj la, moo xam ci période koor la, moo xam beneen période. buy koor ñàkk koo utiliser, bu la règle feeñoo nga ñàkk woor. woor lañ la tere, waaye tere wuñ la nga tudd yàlla, tere wuñ la sax nag nga jàng alquran. kon nag bu ko defee nga def la nga mën a def, gannaaw boo setee ca korite nga fay la la rawoon. fan yooyu boo koy fay yaa ngi mel ni yaa ngi ci Ramadan. loolu la yàlla dogal ci yow, kon ñàkk koo utiliser moo gën. waaye nag yegguñ ci ne xaram na. fuqaha yi lañ ca wax, imam Malik ak boppam tabaarakallahu bañ ko laajee daf ne woon loolu yellut, maanaam jaaduwul kenn di ko def, wane ne daal luñ sib la, ndax loraange yàlla doon séntu moom imam Malik ak boppam. boo delloo ca mawaahibul jalil sharxu muxtasaru xalil la nettali na loolu. ibnu rushd rahimahullahu ba tey nettali na loolu, ne laaj nañ ko imam Malik, mu ne daal loolu ñàkk ko def moo gën, def ko dañ koo sib ndax loraange la ca doon ragal. bu dee ci mazhab bu limaamu Ahmad ibnu Hanbal nag, ñoom dañ ko oyofal ca jamono yu njëkk ya. dañ doon wax ne loolu dara nekkul ci, lu dagan la ci cosaan, ci usul lépp a dagan, ba te ñu gisee firnde bi wane ne lii xaraam na, te ñoom gisuñ lu ko xaraamal, kon ñu ne woon dagan na. boo delloo ci Mughni bu ibnu Quddama alxanbali yaxal na loolu. baa nga dellu ci albahuti alxanbali téeréem boobu mu tuddee kashaful qanaa, ba tey yaxal na loolu. bu ko defee nag boo boolee ñoom yi ñu waxoon, imam Malik wane ne sib na ko, ñële wane ne garaawul. tey fi jamono toll doo jël sib ak imam Malik ga dem, doo jël dagan ak ñële ga dem, médecin yi rek ngay laaj. buñ gisee na loraange nekk na ci gu fës, dafay xaraam.
bi nassil quran ndax yàlla moo ne ñu wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima moo ñu wax it ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka kon bu fekkee am na effet yu fës yu muy def ci wéradig yaram moom loolu muy utiliser kon dëppoo nañ ne day xaram ci moom yonent bi ne laa darara wala dirara ñaari laaya alquran yi ak hadis bii la ñuy tegtaloo ne kon bu médecin yi ne loraange gu fës mu ngi ca day xaraam mu jëfandikoo te loola li ñu ci médecin yi wax rek mooy ki koy def muy continuer ki nga xam ne daf ko bugg a def tout le temps wala di ko def lu baree bari di ko utiliser lu bari pour réglam di ñàkk ñëw bu yàggee loolu di dajaloo ci yaram bi day jur wéradig yaram gu fës kon kooku la xaram ci moom amaa ki nga xam ne da koy def benn période rek bàyyi lu mel ni toll nañ ci mois de ramadan mu def ko pour na réglam sëte ci weer boobu wala toll nañ ci jamonoy aj mu def ko après mu bàyyi kooku même buy am ay effet ci wéradig yaram wa du doon lu garaaw kam du doon lu garaaw nag dañuy téye ne kon kooku ñàkkoon ko def moo gën waaye def ga xaraamut lañ ko def muy sib ko mu dellu ca sib ga imam Malik doon wax ndax loraangi gu woyof googu nga xam ne mu ngi ca tabarakallahu bu ko defee nag kon loolu mooy àtteeb jëfandikoo ko ki koy def daal mu sax ci gàttal xaraam na ndax laa darara wala dirara te loolu da koy lor médecins yi dëppoo nañ ci ndax wala taqtulu anfusakum ndax it wala tulqu bi aydikum ila tahluka ki nga xam ne nag ay période rek la koy def du bari loraange ga du demee noonu dañ naan ko sib nañ ko ñàkkoon ko defa gën waaye bu ko defee du ci am benn bàkkaar gannaaw bu mu ko defee nag ba noppi ndax fan yooyu bu règle ba ñëwul woor ga dana ko waram déet dana woor bu wooree dana baaxam déet dana sañ a sëy borom këram ndax dana sañ a julleeg yooyu kay ndax julli dalaa war feeg wàccut la rek def ko woor dalaa war feeg wàccut la it def ko te ba tey wàccagul la lu tax wàccagul la mooy maani a ñëwagul lu lay teree julli wala lu lay teree woor la lay teree julli wala la lay teree woor yow ndaw soosu moo doon règle bi feeñ tant que règle bu feeñul nag moo xam dafa ñàkk feeñ naturel wala yaa def ay pexe kam jëfandikoo ay comprimé ba tax feeñul kon nag koor ga moom da nga koy def kon nag julli ga moom da nga koy def kon nag sa borom kër dana sañ a jaxasoog yow kon nag da ngay gis ne dëppoo na ñoom ñëpp ne su ko defee woor ga baax na julli ga da koy war ba tey baax na sañ naa ànd ak borom këram waaye sañ na koo defam déet nag foofu la wutee bi nekk wax naa la wax bi ci gën a tar bu dee ki koy def ci ay période mooy sib nañ ko loolu la imam Malik wax su fekkee nag def ga day continuer loolu moom médecin yee dëppoo ne loraange gi day jégg day kon bi nasil quran la ñuy tibbee ne boobaa day daal di xaraam wa shukran